déedéet ndax l'islam fépp fu ñuy sukkandiku rek mooy alquran wax na yonent bi wax na sallallahu alayhi wa sallam wala def nañ ci kanamam mu gis te waxul dara wala saxaaba yi wax nañ wala saxaaba yi def nañ foofu la ñuy sukkandiku ngir mën a wax lii dagan na wala lii daganul moo tax am ñu ne mën ngaa gis lépp ba ci awra yi sax may nañ la nga gis ko loolu am na groupe bu ko wax sukkandiku ci Seydina Omar ba mu bëggee takk doomu Seydina Ali ja fam jaaroon ak moom kooku tamit am na ñu ko wax waaye li gën a siiw daal mooy xar kanam mi ngay gis ak ñaari tenq yi ndax fitna la ñuy ragal boo gisee la ca des bu loolu weesoo kon xool bi kon lu ñu permettre la boo xoolee nag ndax lépp loo gis ci jigéen ca góor ak jigéen rek mi ngi commencé ci xool moo tax benn waykat naan nazratun fa ibtisaamatun fa salaamatun fa mawidun fa liqaau nee na lépp mi ngi commencé ci xool booy dox ci mbedd mi ba sa bët dal ci ndaw soo xam ne na ko yàlla bindee macha allah beral na ko loxo ba sax léeg-léeg sama classe gi danañ gis jigéen di ko tooñ naan ko xanaa yàlla ba mu la bindee ba mu lay bind dafa kontaan classe Moussa Fall bi waaw xekk sax ñoom noonu lañ koy defee ngir rek wut bunt xool bu amee rek nga muuñ mu daal di muuñ nee na su boobaa ngeen nuyoowante waxtaan joxante adresse fixé rendez-vous daal di daje kon yëpp ci xool la commencé xool bu amul dara du mën a am waaye nag xool bi lislaam namu foofu mooy xool boo xam ne maanaam jubluwoo ci mooy yàlla waaye yow li la soxal rek mooy takk soxna fondé famille ngir gën a mën a jaamu sa borom nga xam ne tentation yi am ci jamono yu xaraam yi ngay gis yow du la mën a attiré ba ngay def yenn mooy yàlla yi kon xool bi kon bokk na ci jiitu lu lislaam daganal la bu loolu amee nag waxtaan dana am nga xamal ndaw si ne dama la bëgg nan nga koy xamee la dama la bëgg yaa xam ban yoon ngay aw ak yenn stratégie ngay teg ngir mën ko koo wax waaw ndax xëy na bu njëkk moom jàkkaarloog jigéen naan ko dama la bëgg wala yi amul woon sax ndax ci kilifa yi rek ngay jaar waaye ci jamono bi il faut nga waxtaan ak ndaw si ba pare ngeen soog a ànd dem ci kilifa yi comme ni mu siiwee ci jamono stratégie yi ngay teg nag pour wax ak moom yow yaa ko xam ndax boo ñëwee rek nekk ko teel mën ngaa bañ a am li nga bëgg waaye fa ngay jaar xam naa duma ci xuus bu baax ndax nag xam nañ ñi jamonoy doxee ay jeunes lañ def nañ daara def nañ école xam nañ li xew ci jamono waaye am na ñoo xam ne boo ko waxee xëy na dañuy jàng ne jàpp ne da ngay jàngale technique de drague dañuy nag jàngale wu technique de drague mais labat bu ko l'islam gisee la ñuy jàngale saay-saay mën nañ ci raxaloo dem def ci leneen moo tax foofu lañ ci yem yaa xam yenn stratégie ngay teg pour maanaam wax ko ndaw si commencé ko labat ngeen commencé comme niñ koy waxee génn bi dagan na ci l'islam waaye fi mu daganee mooy nga bañ a passé fi ñu la yem loolu limite yi xuduudu shariati limite sharia nga bañ ko dépassé mu ngeen ànd génn dem doxantu ji waaye nag na fa koj araamante nekk mag bu góoru ndaw si wala rakkam bu góor koo xam ne ko xàmmee la ku ràññee la wala magam bu jigéen wala rakkam bu jigéen te kooku tamit charte nañ ci bu mu nekk complice di leen bàyyi ngeen di wéet ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne góor ak jigéen fu ñu wéetee rek maanaam seytaane mën na leen ñetteel kon wéet boobu nag ba booy labat wéetaay boobu dañ koy tere feek maanaam alxayri jibu ñu ne maanaam takk nañ ci sëy bi ci farat si yàlla ak sunu si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su boobaa mayuñ leen feek loolu amul mayuñ leen ngeen wéet yéen ñaar kon daal génn bi limité nañ ko ci ngeen i bañ a wéet bañ a jéggi dayo ak fi leen sharia yem loolu muy ko góor ki ak ku jigéen ki yëpp ñu bàyyi ci xel li ki noonu tamit bokk na ci sunna kiy labat mu daal di koy nëbb maanaam booy labat jigéen bugguñ nga commencé rek fesal ko ñëpp xam ko lan moo tax mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci benn xadis ne laa yaxtub ahad ala xitbati axi maanaam tere nañ kenn ku nekk ci yéen muy labat mu yëg ne mbokk jullitam day labat ndaw si mu dem di ko suuf di labat ci suuf kooku lislaam daf ko tere moo tax kon boo commencé ak ndaw si
xamaguñ leen ndax seen relation day continuer wala du continuer, ndax mën nga cee gis lu la neexul rek nga dagg relation bi, wala moom mu gis ci yow lu ko neexul mu arrêté ko. bu fekkee siiwaloon ngeen ko nag ña ko déggoon dañuy foog ne ba léegi yaa ngi ci wax ba nga xam ne léegi da ngay nekk barrage, ñoom duñ mën a ñëw. moo tax kon fii ak demoo ba décider ngir takk, kooku chartum ci yow nga siiwal relation bi. kon nëbb ko ci début bi daal kooku sunu wax nañ la léegi xadis bi ne la kenn du labat ci labatu mbokkam. foofu fañ ko teree mooy comme ni ko téere yi leerale isaarakana wa taqaaraba, dem nañ nag ba mu wóor leen na ñi ñoom seen relation sérieux na, te ku góor ki jël na décision pour takk, ku jigéen ki ñëw jël na décision pour nekk soxnaay ku góor ki. su boobaa keneen ku ñëw ku nekk yëg na ne dañuy labatante, mu ñëw bëgg a suufu, kooku su boobaa def na li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere, dana ci am bàkkaar. kon foofu la. kon génn googu ñuy wax dafa nekk loo xam ne lu war a am la, ndax loo xam ne bëgg nga ne bés boo ci duggee doo ci génnaat, te mooy mariage, sa dund yëpp moom ngay passé ak ndaw si, kooku balaa nga ciy dugg war nga ko xam, ngeen xamante seen jikko yi, miinante, waxtaan, waaye yooyu yëpp nag ngeen bañ a jéggi nag limitu sharia comme niñ ko waxee woon léegi. wàllu labat nag l'islam ni mu ko jàngalee amul fu ko temps limité, maanaam naan ñaari weer laak ñetti weer laak niira wala toll wala naara wala toll, moo amul limité. yow yaay xool daal saa boo xamee ne li ngay xool ci ndaw si ci jikko gis nga ko, la ci ëpp gis nga ko, ndax mënoo gis lépp. am na ci loo xam ne balaa nga koy xam il faut nga dugg ci sëy bi. waaw ndax ki nga xam ne moom daf la bëgg du la wan jikkoom yëpp, dana la nëbb lu bëri. moo tax da ngay gis mariage yoo xam ne du yàgg, wala mariage yoo xam ne sax dana yàgg, waaye danañ dem ba ca digg ba mu daal di mujj tas. xëy na jikko ya nëbb woon ca labat moo daal di feeñ. donte olof nag danay faral di wax ne lu nuyoo ci sëy lu nekk, lu feeñ ci sëy lu nekk nuyoo woon na ci ngoro ga, waaye dañ koo fayul. kooku danay faral di am. moo tax ñu bëgg xamante jikko bi ak waxtaan bi tamit di am, mais pas intimité amul ci l'islam. xëy na tubaab bi ñooñu ko indil, nga xam ne danga naan ci ngay labat il faut ngeen weet am nu ngeen def wala yooyu, mais yooyu yëpp daganul ci l'islam. hakaza ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. hakaza kon labat mi ngi noonu ci gàttal, noonu la ko l'islam bëggee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee ko noonu, sahaaba yi doon ko jàngalee noonu. ci liy mottali ak jullit ci la bokk nag, ndax jullit baa ngi nekk jullit dëgg, mën a jaamu yàlla dëgg, il faut nga am soxna, am njaboot boo xam ne da nga leen teg fi nga leen bëgg a teg. waaw fekk sa waaye nag lépp loo ci def lu nekk rek nga bàyyi xel l'islam. moo xam da ngay soog a takk soxna, wala da ngaa takk soxna bëgg am deuxième femme, yëpp façon labat yi nuy benn la. kon loolu lañ indi woon ci wàllu labat ci gàttal. di sant bu baax suñ mbokk internet yi ci seen topp gi ngeen topp waxtaan yi. ku ci am question rek incha allah nga def ko ci commentaire yi, ñu disponible ne. di ñaan ngeen abonné tamit ci chaîne bi bu baax a baax a baax. boo xoolee ci suuf, boo seetaan vidéo boo xoolee ci suuf da nga gis benn bande bu rouge boobu boo ko bësee rek abonné nga, yaa ngi ci biir chaîne bi. am na beneen cloche bu nekk ci wetam, boo ko bësee vidéo buñ amati rek day ñëw directement ci kii bi. suñ numéro téléphone bu ñu bëgg a jot mooy 77 943 77 41 77 943 77 41, wala nga jokkoo ak ñun ci WhatsApp. suñ vidéo bi passé jot nañ critique yëpp macha allah, ak encouragement yi ak remarque yi ci gars yi def. bàyyi nañ ci xel bu baax a baax, di leen sant di leen gërëm. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.